asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di wàccee ku nekk wàccuwaayam di kontaan comme niñ koy defee rek di jàkkaarloo ak yéen di wàccee suñu bopp di séddoo ak yéen xam-xam mu nekk loo xam ne nag dina neex ñii dina naq di ñii waaye nag comme yàlla moo ñu ko nattoo ñu leen koy jox te ñu ngi koy joxe yéene ndaxte àddina yéene rek am solo ñu ngi leen koy jox. bët bu set di leen jox ay secret bu leen di dimbale seen mbiri àddina waaye nag yàlla dafa dogal ne sooy def dara ñii dañuy bëgg ñii di bañ waaye teewal na ñun li ñuy def ñun xam nañ ko te ñu ngi siy jiital yàlla te ñu ngi siy tam wax ne lépp lu si am rek yàlla la bu nit defee fii mu sotti yàlla la ñun bu ñu defalee nit mu sotti yàlla la te nit ki mënoo satisfaire ñëpp ñii dañuy def diñ gis ñii dañuy def tam gis yàlla décision bi nga xam ne. moo mujj si loxo yàlla suñu borom la nekk ñu dañuy def rek siru buñ waay mën a am secret bu waay mën a am yàllaa ko jox ñun li ñuy xam ñu ngi koy séddoo ak yéen ñu leen koy jox di leen ko jox tam si xol bu seddu guy pour ngeen koy def di si gis résultat man nag maa leen diggoon ne leen incha allah fii ba une semaine incha allah dama leen jox secret yu jëm si wàllu diggante yi moo xam diggante jëkkër ak jabar mag ak rak te bu ñu waxee diggante rek relation mooy relation boo xam ne. mun naa nekk relation ay xarit relation patron ak ki muy liggéeyal relation ñaar ñi bëggante relation itam ku mënti doon daal relation la diggante la te diggante yi léegi moo gën a gaaw a yàqu lu mënti gis da ngay ànd ak nit ki xëy rek seen diggante commencé am ay jafe-jafe waaw kon nag ngeen di def yéen yi moo tax ñu leen koy jox pour ngeen di dimbalante mbir mi mën a sotti waaw lu ne nag ñu ngi ko ciy dégg wax dëgg neex yàlla lu ne saagaak tooñ ak lu ne ñu ngi ko siy dégg waaye nag incha allah lépp luñ si mën danañ ko def pour dimbalante yéen lu si des nag si loxo yàlla suñu borom la nekk yal na yàlla barkeel lépp lu ngeen fi def incha allah loolu leen ñaan mooy ngeen jëfandikoo ko bu baax a baax loolu la leen ñaan ndaxte tey bàkkaat bi su ñëwee duñ si génn su yiw ñëwee itam dañ siy bokk kon nag def leen lu baax loolu laa leen sant loolu laa leen itam ñaax itam kon mbir mi ngi nii li ngeen def mooy da ngeen bind lii ñaari yoon maanaam ci ñaari feuille dégg nga bu ngeen gisee ñaari maanaam cercle bi nga xam ne moo nekk si kaw cercle bu mag la cercle bi si suuf cercle bu ndaw la léegi cercle bi si suuf nag yow sa tur foofu rek lay dugg mooy fi ma def ismu yow sa tur yow mi bëgg yaa def sa tur léegi cercle bu mag bi nag yow seen ñaari tur ngay dugal yow da ngay dugal sa tur yow mu bëgg dugal si suuf ki nga xam ne moo nga bëgg premier bi nga xam ne moo nga bind da nga koy lem nga saf ko fi 10 wala nga suul ko da nga koy lem nga saf ko fi 10 wala nga suul ko beneen bi nag da nga koy def si kaane beneen feuille bi nga xam ne moom nga bindaat da nga koy def si kaane mun naa nekk kaane bii nii kaane bu sew bi mun naa nekk itam beneen kaane bu mag bi bu moo gën kaane bu mag bi ba nga koy def xar ko jël téere bi nga bind noonu def ko ci biir kaane bi ba pare nag tëj ko ba neexee ut loo ko takkee buum boo ko ëllëmasee ba mën a jàpp su ko defee nag da nga koy jël rek moom nga suul ko fiy tooy mooy gën nga suul ko fiy tooy wala nga suul ko tam si ron garab boo xam ne dafay meññi dégg nga muy secret bu am solo lool boo xam ne jox ne leen ko nag waaye am na tam beneen bu ñu koy liggéey beneen yoon mais comme li ma leen wax rek dafa am ay mbir yoo xam ne kenn du ko joxe muy dangereux yoo xam ne moom duñ ko jox n'importe qui waaw dañ koy kii noonu rek waaw waaye nag di leen xamal itam ne nit ñi ñuy woo di ñu sant ay liggéey wala yu demee noonu ñun woowuñ kenn sax pour mu ñëw pour nangam wala demee noonu ku ñu wóolu nag yaakaar ñu danañ jëflante ak moom dimbalante ak moom mais nekkuñ sëriñ woote wuñ ko te aussi nekkuñ ko. te ñu ñuy jëflante ñu si gën a bëri yëpp xam ne li ñuy wax ni lan la daanaka man ku ma dis dara dama naan seetal teg suñu loxo rek ñu xool li méngoo si li ñu mën a defal ñu defal la ko si kon nag mbir maa ngi noonu ñun duñ yàlla duñ yonantu li ñuy def nii yëpp dañ koy def am si tam yaakaar rek dégg nga ndaxte sa kër bu mënti doon yàlla moom mooy borom kun fayakun lu am rek da koo neex kon dañuy ñaan si moom ba pare wàccee suñu bopp di ko ñaan. kon képp koo xam ne mu ngi jël fii ay mbir di ko fi def wala képp koo xam ne yaakaar nañu yal na yàlla faj aajo yëpp si zaari si baatin bu nekkul loo xam ne lu mooy yàlla la incha allah kon nag ñu ngi noonu fii laa yem di leen jox di daje ba suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah